arbitre ngay wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ nee na leen man maay maître du terrain sifflet moo leen di boole sifflet moo leen di tàqale aca arbitre ngay consulter ay juge combat spécial Boy Diakhao Youssou Ndour arbitre sifflé na génn na seen diggante ñoom ñaar Boy Diakhao ngay seere la pataake Youssou Ndour ak Boy Diakhao Youssou Ndour bu lebu gi ate Youssou Ndour bu lebu gi Boy Diakhao Youssou Ndour bu lebu gi won leen ginnaaw Boy Diakhao won leen kanam combat baa ngi noonu Youssou Ndour ak Boy Diakhao Youssou Ndour ak Boy Diakhao gaa yaa ngay lewtoo ndeysaan combat spécial de la soirée combat bi day neex ndeysaan mu ngi noonu Youssou Ndour jam na benn Boy Diakhao ngay dox ci kawam arbitre nga naan leen bëre leen arbitre nga naan leen bëre leen arbitre nga naan leen bëre leen waaw Youssou Ndour Boy Diakhao Youssou Ndour Diakhao dëkk Bour Coumba Ndoffène gaynde yàgg na faa dëkk mais Youssou Ndour a yor ngembulu bulali dëkk Tëngéej de xale bu am jom hop jugal na gos Youssou Ndour ngay am noonu moo la mën ginnaaw Boy Diakhao a nekk nii ràcc Diakhao dëkk Bour Coumba Ndoffène booru Fatick la ne ndeysaan daanaana fay dëkk ku xam maamam xam ne maamam geerkat la arbitre soufflé na Boy Diakhao Youssou Ndour hop lamb neex na waaw arbitre soufflé na wuro wa dem na këng waxi mag dem dañ taal bàgg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lambu ndeysaan Youssou Ndour moo ngay am noonu moo ñu woon ginnaaw moo yor ngembulu bulali Boy Diakhao moo dagg latéral noonu waaxu jëm na le xoolaat beneen taxawaay da siy baax benn taxawaay siisewul hop sama yaram daw na Youssou Ndour arrière tuuti looloy bëree waaw Youssou Ndour sànni na gauche bëre bi si suuf lay jeexe ndeysaan ñaari tànk yiñ teg la waaw Youssou Ndour ñam na droite am Boy Diakhao a ngi aj gardam di ñëw Boy Diakhao daa bëgg jàppante bi Youssou Ndour bagaar bi lay wër Youssou Ndour sànni na gauche Boy Diakhao siisu na Youssou Ndour laamisoo na Youssou Ndour laamisoo na lu ma musta xam Youssou Ndour mbapat mi la bëgg Youssou Ndour mbapat mi bàyyi loolu baaxul Youssou Ndour Youssou Ndour loolu baaxul ndeysaan door na ko mu daanu hop lu ma la waxoon Youssou Ndour door na ko mu daanu booy bi woo na ko Boy Diakhao a gore ay waay Samba ndeysaan Boy Diakhao mi may leen ko dara nee na lool du dara ndeysaan Youssou Ndour def na surprise Youssou Ndour def na surprise hop yow la aluwa waaw pël billah non yow yaa baax keroog bi mu déggee combat bi waaw dafa jooy mais Youssou Ndour lu dal waaw mais lu tax nga bàyyi xeex bi bëgg a yooru non dama ko nax mais da nga jël mbër la mbër dagg xeex bi yooru mu dee na de yooru si kañ hop Youssou Ndour loo bëree ñoo bëree lu tax nga teey ba gars yi naan Youssou Ndour tey gars yi dañoo gis nga teey ñu dee na nekkoo si mais loolu laa bëgg ñu waxtaan si non man ama fee Madiagne sama boy la masul ñëw si làmb tey la ñëw si làmb moo tax nga may ko kanam bi moom mooy yóbbu din moom mooy defal lépp nga ñëw si sart bi Youssou Ndour noo bëree tey te dama ànd ak samay mbokk performance entraîné wo dëngaj autorité yi baaxuñu làmb la
yaat ba aw ma benn bële bu dee. bilaay Alioune Mar rek moo ma jàppale daan xaalis. champion bu toll nii Alioune Mar moo ma jàppale daan xaalis. Alioune Mar xam nga ñaata am. ah 300 000 la ma jox. ay waay si paie 3 000. ma daan def lépp. nga vidé sa poche waaw ma fay waaw mbër yaa nu bégal. tey Issa Mbaye laa doon bëre. mbër yaa nu bégal. mais noo gisee combat bi tey loo ko may waa Tëngéej wala ma dama bëre jaadu daado fal. waaw doomu mbër la. waaw am fuñ ma dugal. waaw maa ngi sant waa Fayaako. waa Tëngéej seetaan la di sant waa Mam. waaw di sant waa Misra. mais tey da ngaa ñëwee beneen façon man mbër laa. non werantewuma loolu man waxoon naa la Iba Mar Diop doo ma may di jël saas. koy laaj la dageer laa soxla. nee na la dageer la soxla la dageer wala franc wala bu dee dugub ma bàyyi. am naa xaalis. ay waay man ma jaay lépp la may defal. waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ay nga xam ne man maa ko laaj. yaa ko laaj lu tax loolu. xam ne maa ko mën mu laaj. waaw oui laaj nga benn xale bu parisien. baax na yow kii man naa ko laaj sama maa ko mën loolu kay yëpp la. ah da nga jàpp ne yaa ko mën. waaw bi buuset dawee. waaw. Baye Ndiaye vendredi la ma ne dina ay ba daan ko. Baye Ndiaye moo la wax loolu. ma xam ne dimanche jege na. bi mu passé moo na bëre Kalso. waaw Kalso ma koy nuyu sama xarit bu baax. Kalso feebar. man na jàmm ma jox alliance Baldé. parce que ki mu tuddee drapeau bi di sama xarit. sa xarit la waaw. donc bu ñu ko tuddee drapeau vraiment li war mooy nga bëre. ma daan. da nga war a daan. te kon da nga jàpp ne kon bi nga taamu kon nooy neexal da nga koy daan. non xam nga la ma tax ma ko taamu ko. waaw. dama seetlu ay kobaam. waaw ak Rona ak yooyu muy xeex. waaw xeex tam. dama ko xeex amul doole. li Alioune Seye def tey moom moo doon ànd mais wuli. nee na yow doo xeex nee na moom am na 4 kaw. man 9 kaw la. 4 kaw la wax. man 9. ma ne ko wuli. mënu ma limal ma kenn kum kaw ma ne ko Cheikh Niang dafa dóor mu daanu. ñi dàq xeex dama leen baax. ñi dàq xeex. waaw. am naa benn waay bu ñu wax dama def bokk daal man xeexkat laa yam. te moom dama gis ay combat ba pare dama ko jël ba pare. waaw. tuug ci bi sax bi rek rek ci ko. parce que ñëpp a ko daan booy nekk même ak kii bi daan na ko. waaw bu séddee waaw daan na ko. waaw booy yooyu di ko daan. waaw dama ko jël ba pare. mais wuli yow tamit nga daan de. nga gëj a daan. mais wuli fi nga taxaw noonu foofu la taxaw sànq nii nee na bi ngay bëreeg magam boobu fekkagul woon sax mu am licence kii te daa am ci li mu jóge te du yow yaa koy téye. non Alliance Baldé moom wax la moom xam na sama am na confiance de. nee combat bi moom moo koy dugal ci làmb moo koy génn ci làmb. génn Alliance Baldé xam nga ne du mbir waay. nee na boo ko daanee mu bàyyi de. xam nga day béykat xam nga ko. mais wuli waaye yow tamit. mais wuli moo di rek tey wuli. du mbir bu Sudee daan la. waaw.